caay-caay la pour yàq ñëpp xam nañ ne ci ñun ñëpp Tiwaawan dëkk bu sell la ñu baax rek ñu baax ñoo tax ñuy wax Tiwaawan te mooy Seydi Hadji Malick radiyallaahu anhu ak njabootam te ñu ci am solo mooy ñu sant si mu jur seeni baay walla mu jur seeni maam ñooñu nag ni ñu sellee ak ni ñu baaxee doo dégg ci ñoom mukk benn baat bu déplacé même bu doon lu ñu leen def la ak lu ñu leen waxit ñoom bu dee lu ñu koy dellooyee mooy la baat bu déplacé wu duñ ko def ndax xam naa leen samay mbokk lañ samay xarit lañ ay doomi ndey laa fay am dëkk ba dama faa dëkk ay at te loolu dalewoon ca maam yi waaye dëkk bu sellee noonu wax ju safaanoo jóge na fa dem Tuuba wax ju safaanoo jóge na fa ñëw ci ñun Tiwaawan lii ñu ma wax tey wax nañ lu ko raw bàyyi te ma fekke ñu wax ko ay baat yu ñaaw ba dem ci ay waajuram ba mu bind benn xasida boo xam ne mu ngi koy wax man lahu far'un ka far'i waalidi muy tontu ca lañ ko wax moom donc du lu bees saay-saay si ba tey ñi ngi fi te wax jooju dem ci sama maam du junni mel dem na njaareem ba fa sëñ bi di ne junni mel dugg na ci biir doomi alaaji Maalik yi ba xam ngeen 57 ñaari xalifa yi demandoo ci benn semaine te loolu yépp ci waxi yàqkat yooyu la jógee ñii di wax seeni baay ak seeni maam ñoo taal ay wax loolu continuer na ci sëtu Seydi Hadji Malick yi dox na diggante ñu bokk ndey ak baay dox na ci diggante ñu bokk benn baay te xëccoo ñu dara loo xam ne àllaaxiraa tax wala àjjanaa tax ay waxi àddina mais loola ña ko sooke ñooñu seen bopp ñoo jël wax ju ñaaw as yóbbu ko ci Sëriñ Abbas Sall mu sell mu yiw ñu ngeen xam te ñëpp doyloo kazaalika am na lu ci dem ci kër ci alaaji Rawaan Ngom am na lu ci dem ci Maajoor Cissé am na ci lu dem ci alaaji Amad Dem am na ci maanaam kenn muccul ba ci taawu Sëriñ Babacar Si mu ngi fii dëkk ñun ci Faas te loolu muy beneen anam Sëriñ Cheikh lu ne dégg na ko ci ñooñu fan yi passé Sëriñ Abdou daf may wax ne ma Ahmed sama rakk mu li ma dégg doo dégg genn wàll bi waaye nag damaa bëgg saay su xam ne ñooñu ñu attaqué mu jig leen man du leen ji parce que c'est pas la même personne saay si nañ dem ci seeni ruq bàyyi nit ñu baax ñi doon na lu baax di wax lu baax di ko def du ngeen dégg benn nit bu dëkk Touba wala Ñaseen wala kër sëñ Abbas Sall wala Njaasaan wala Canaba wala kër sëñ Yansi wala kër sëñ Maajoor wala kër Alaaji Amadem wala Medina Gunaas wala kër Cheikh Oumar Tall ñuy wax wax yu ñaaw ñi fi wax yu ñaaw nag bokkuñu foofu duñu porte parole foofu waaw defe ngeen ne Seydi Hadji Malick mënut jëmale yoon ci moo wax ju war na ki waaw xanaa Sëriñ Moustapha Sy doy na Sëriñ Abdou Aziz Sy Al Amin doy na porte parole bi tey Sëriñ Mbaye Sy Mansour doy na xanaa Maodo mu Sëriñ Abdou doy na Cheikh Tidiane Rakam doy na ak ñeneen non yéeg yi ñi ko moom ñu ngi déggoo man tey jii maa ngi waroon a yendu Tiwaawan ndax jot naa invitation sama frère Al Amin dañuy wootante photo yaa ngi nii fii ñu toog ci salle bii fii tout le temps ñu ngi comme ni nga xam ne tout le temps maa ngi léegi
ma ne da man ak moom dañ daan bokk benn néeg benn lal yenn saa yi sax moom day tëdd ci suuf jox ma lalam ma fanaan du ay ati at ay weeri weer du yëpp du relation ñetti fan wax naa leen ne sama taaw bu dundoon tey dana am juróom fukki at da kooku Abdou Aziz la tudd mu tuddee ko Al Amin yàlla def jotuñ ko ngénte bi amee ñeenti fan ci la génn àddina sama kër Serigne Babacar nga fi mu ngi nee toog Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane muram moo nekk nii dañu am un mur bi toy këram a ngi nii benn mur bi rek moo suñu diggante dafa am correction ba même buy peinture këram dafay yónnee ne laaj leen Seydi Ahmed Ndigal ndax sañ nañoo defaraat kër gi peinture ko dañuy bañ bruit bi wala ouvrier yi ñu tànqal bu dee joxewul ndigal ñu bàyyi loolu mooy li symboliser Cheikh Tidiane si mooy ki gën a symboliser Seydi Hadji Malick ak i jikkoom koo xam ne donc bu ñu fiyeew ci ay ñoo xam ne mën nañoo wax ne taalibe ci waaw la wala sa xëy na ñu nekk Baye Fall parce que kii tax ñuy wax Cheikh Ibrahima Fall lañ ko tuddee Ibrahima Fall xëy na moom moo ne bugg la bokk ak ñooñu tur ba tax muy changé Ibrahima waaye Ibrahima ba mu bàyyi de moo gën a sell waaw ce qui est important ñëw ma fii pour wax ci benn nit danaa wax itam ne du ma porter plainte pour une raison très simple yaay ji nga xam ne moom ma jur Chérif la nekk na Sénégal juróom fukki at déggul wolof ndax bu xëyee mu ci alxuraan bëggoon te mu ci alxuraan benn bés melentaan xam nga melentaan fourmi daf ko màtt mu faxasu fourmi bi génn ma ñëw bëgg koo écraser mu téye sama loxo ne ma Ahmed waaw mu ne ma bëggumaa jàkkaar ak sama borom may wax ne nekk naa la cause pour ôter la vie d'une fourmi qu'il a créée et que moi je ne peux pas recréer dama bëgg ma jàkkaar ak sama borom que je ne fasse mal à personne même pas à une fourmi man ci école boobu laa jànge man bëgguma ñu tëj kenn kaso tama tax bëgguma ñu tàggale kenn njabootam tama tax bëgguma loolu am naa plus de 70 ans bu may jàkkaarloo ak sama borom bëgguma ñu ne kii moo tax ñu tëj jiw c'est pas que parce que mënuma ko mais du ma ko def bale naa démb avant ñu tooñ ma te ñi ma tooñagul bés ñu ma tooñi baal naa leen avant ñu tooñ ma te yonent sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sama maam ba ko waa Màkka jekkoo toroxal ko ba mu ñee ko ba jekku leen daf leen a jéggal fal leen falaat leen Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee jekkoon nañu ko tooñoon ñépp mu mun leen a duma te daf leen a baal man su fekkee ne dañ daal doodal yonent bi di ko kall-kalle def ko Baye Niass def ko Alaaji Abdoulaye Niass def ko Khalifa Niass def ko Sëriñ Tuubaa def ko Alaaji Malick bu ñu ma ko deful damay rus kon ku ma ko defar gërëm naa la ndax dana tax sax tuuti ma xam ne ñooñu bokk naa ñoom daal mais ñi bëgg a arrêter message bi may wax buñ sonal seen bopp Lamine Gueye ne on n'aurait pas la mer avec ses bras diine ji amuñu suffisamment d'information ci diine ji dañu am identité islamique mais amuñu le savoir islamique. L'identité et le savoir sont inséparables parce que nous sommes la seule religion où le savoir a une dimension dévotionnelle maanaam xam-xam ak julli benn lañ xam-xam ak woor benn lañ moo tax yàlla commencé iqra jàng leen donc savoir bi nga xam ne yéen gis ngeen ci télévision ñu jàkkaarloo ko wax ne dañu ne prédicateur religieux ñu wax 12 ay alxuraan bu ci ne benn baat moo def pour mu compléter ñu wax ko mu ne ñooñu dañ leen di balayer parce que ñooñu c'est des voleurs ils volent la religion am na ñu leen di may ay wari ay kii di leen yónnee ay réunion di leen jox ay xarit tabaski ay xarit am na ci koo xam ne keroog ñëw na fi arnaqué ñu ne kat jabaram dafa am doom amul lu mu ngénte ñu jox ko nag ak xar waaye ba ñëwee fekk ñu ko kenn ndekkee kenn biiru ganaar yee ko ne sax nenul donc ñoom ñëpp gis ngeen leen ci ay arnaque du jour au lendemain
di waxante ay mbaraan micro l'islam yaa may daane wala diw ku baax la ca Italie pourquoi parce que dafa universitaire ñooñu dañ leen di balayer man de toute façon damay wax nit ñi ci ngeen l'islam est venu pour bâtir une société civile dont les membres sont équilibrés et capables de vivre dans n'importe quelle société aussi perverse soit-elle tout en gardant leur équilibre spirituel et moral loolu mooy l'islam bi nga xam ne moom la yonent bi def l'islam santaanewul benn ngir l'imam Malik bii ñuy wax mi ngi juddu 99 ans après le décès du prophète donc c'est pas une référence principale bien que man ci laa tënk sama bopp ci la réew mi ñu ci bari ci lañ tënk mais ni mu amee noonu la amee yeneeni école yoo xam ne du Malik mën nañu 13 ci sunna yi jege nañu 60 ci chia yi kon nag su fekkee ne l'islam dafa am ay point de vue ñu war koo wax parce que nit ñi am nañu libre option loolu ñu gis ne mag ñi kay lañu fi yeewoon mag ñi amuñu sax ñetti téere yéen téere mooy téere te yooyu du ay téere ay fascicule la yooyu ñuy cité titre yi ay fascicule la mi ngi mel ni brochure bi ñu leen jox léegi brochure bi juróom-ñetti brochure yu mel ni mën na régir 1,5 milliard de personnes c'est pas vrai ñi aju ci njëru Maalik ci àddina bi matuñu 8% de l'ensemble des musulmans ñi ëpp ci jullit ñi nekkuñu ci benn ngir kon nag man damay véhiculer loolu yow jigéen ji nga xam ne général la colonel la wàcc midi war a satisfaire jëkkëram sur le plan conjugal parce que obligation am la te troupe yaa ngi koy xaar pour la guerre dañ koy daal nga jël ndox di ko raxasee xam nga invention bi gën a rëy le plus grand mensonge ñu di ko jàngale ñi may wax di wax ci rajo télévision mooy wax nañ ne le sperme que nous connaissons tous en tant qu'hommes et même évidemment les femmes aussi que ce sperme là dafay jaillir ci épidermique ci deru bopp et que da ngay war a raxas sa bopp bi pour raxas man yu bi nekk foofu man yu ci biir bopp ñoom génne ci seen bopp ñooñu dañu leen war a yeew man yu loolu te génne ci biir bopp xanaa médecin yi nekkuñ fi loolu ay kàcc la ay fen la yonent bi jàpp na def nii fekk mi ngi sol teg kaalaam loxo yu tooy yi la jël jaarale ko ci kaw symboliquement mi ngi ni ci addi waxuma la sax yéen ngeen dem ci benn sëriñ mais lu ngeen demee sëriñ ci jël leen ko lépp ci def leen ablution du prophète def leen ko def leen friction de la tête di selon le prophète ñu génne leen ko génne Maalik ak kudul Maalik ngeen ko gën koo xam ñëpp pourquoi gars yi créé fi benn mafia di leen fen yoo xam ne dara amu ci la leen motivé man soxla ma kenn jox ma benn dërëm fan yi passé am na taalibe yu dajalewoon benn oto bu bees ni ma dañ koy indi may la yóbbu ni ko ca kilifa ga ngeen jox ko dafa mag man waxuma pour jox ma oto waxuma pour jox ma 5000 waxuma pour jox ma 1 million waxuma jox ma 1 milliard man dama am devoir pour wax nit ñi li xew démb benn jigéen téléphoné na ma di Canada ne ma dafa tàggoo ak jëkkëram mais jëkkëram bi mu koy fase daf ko wax ne ko fase naa la ñetti yoon léegi nag dem na ba jàpp yedd waa ji bëgg a delloo ak moom ñu mu laaj ne ko waaw waaye mënagulee na dellu lu dul da nga am beneen jëkkër mais waa ji ne ko léegi da ngay am beneen jëkkër mais da ngay ñëw ma takk la fase la nga door a mën si moom waaye bu mu ko yëg bu ko jëkkër gi yëg pour dire que dañuy def ay interprétation fallacieuse ba ma ndaw si laajee dama ko rek est-ce que ñetti añ la añ naa est-ce que ñetti añ la wala benn añ la damay laajte même yéen dama leen di laaj añ naa ñetti añ la wala benn añ la benn añ la fase na benn fase la du dëgg mu leer nañ parce que l'islam première référence mooy xalaat ci lañ jëlee lépp Maalik du yónent Abu Hanifa du yónent Shaafi du yónent te amaana sax ëpp ñu xam-xam ñu buñ xeeb suñu bopp
mais am na ci ñoom ñu enregistré même ak seen photo yëpp pour bëgg ñu xam leen xam na ñu wax ne li ma wax ci Serigne Touba dafa ëpp et que en tant que Tidiane aw ma droit wax loolu mais man xalifa Cheikh Ahmad Tidiane la li ñuy def tarixa man maa ko war a wax man dama xalifa Cheikh Ahmad Tidiane la c'est écrit Sidi Taïb Soufiane 7e xalif de Cheikh descendant direct de Cheikh Tidiane moo ko bind te du ko bind maa ngi naan xamul danaa dundam de ma xalifa légitime laa ci tarixa Tidiane bi mu neex ma mu naqari ma mu neex keneen mu naqari ko donc l'autorité mënta bokk ci saay-saay si nañ noppi ci turu dëkk bi ñu nekk saaga nañu sëñ Bamba saaga nañu Alaaji Abdoulaye saaga nañu Baye Niass am na saa wax yu ñaaw yoo xam ne ba ñu ko waxee Baye Niass ci sama kanam la dafa mer taalibe chérif mi ñëw tëdd ci suuf ne ko jaaral suñ kaw ñun ñuy sëtu yonent bi jaay suñu sang jaaral suñ ko waaye ñii bu leen tontu doo seen moom muy ne yonent bi moo ne kuñ merloo te meroo mbaam nga mais du yàlla dafay moroom Abu Lahab mais kenn du julli too wax te barieta Abi Lahab est-ce que yàlla wala yonent bi booy moroom Abu Lahab yàlla siixluwu la wax Abu Lahab kon man ñii siixluwu mu leen a wax ñoom wax nañ ne damaa taxaw ci kanam ay xale ñu di ma kall-kallee te ñooñu duñu dara mais ñoom ñoo jàppee nañu duñ dara man ñooñu fi ma teg wàllu yu laa leen teg ñooñu ñuy xeeb man xeebuma kenn parce que diine ji ma xam nga ko am considération pour melentaan mën nga ñàkk am considération pour nit loolu seen xam-xam la du sama bos pour man ji nga yàlla jël na benn mandikat bu doon mandi di def di jàng-jàngi romb wàllu yu ree ko wàllu yu gënoon ci àdduna muy ibnu baawra yàlla dindi ko jox ko jox wilaaya bi sulaar la ko yàlla sulaar buy jàng-jàng nii yàlla faalewul loolu de kon bu kenn réew bi ci kaw kenn diine ji mënul mën a bokk mënul war a nekk un monopole familial amul man Ñas laa sant diwa ma jur kooka mais loolu kañ la commencé il y a 100 ans 150 ans avant loolu sant yëpp dañ fee nekk te yàlla mi ngi fi ba tey te demagul ce serait faux ñuy jël diine ji di ko jox ay monopole ay nit di ñëw ci turu ñeneen di wax souvent lu tax ñuy wax ci turu ñooñu tax ñooñu waxal seen souvent parce que xamuñu boo yoo xam ne sëriñ suñ ci bari jànguñu 99% des fils de marabout c'est ignorant. Certains ne savent même pas lire et écrire. dama leen jox benn anecdote ci weeru koor ci l'an 2007 président Abdoulaye Wade organisé na benn ndogu ci palais bi Cheikh Abdou Mzeen bi ngeen xam bu chiite yi toog di def discours am ma di ko traduire en français sëriñ si toog ne ma traduire liñ ko en wolof ndax ñu xam li muy wax lan la kon ñooñu mënuñoo nekk xalifa ñi nga xam ne dañoo bind bàyyi fi koo xam ne mënuloo rédiger une page mënoo fee wuutu ku fi bind bibliothèque y a une usurpation de la chose religieuse pour souvent des galanteries français laa koy wax ndax mooy gën a rafet tuuti boo ko waxee ci wolof dafay xaw a ñagas ñenn ñi ci la ñu amee oto amee ci jabar amee ci ay meuble amee ci yeneen loolu ay rançon la gis nga borom bàmmeel bu yaakaaree borom bàmmeel ni moom déjà nax na boppam te kon ku ko nax rek c'est tout à fait normal donc na ma bëggoon a wax ne du ma porter plainte ñi ngi ci buntu élection du ma bàyyi wax ji ñu def ko balu ping-pong politiciens yi di ko foye wala di jaxase réew mi fii li fi nekk mooy li xalifa général des mourides wax na ko ci làmmiñam te Sëriñ Tuubaa moo jur baayam Sëriñ Baara nee na Alaaji Maalik mooy Sëriñ Bàmba mooy Alaaji Maalik kon nag moom moo mën a sañ wax loolu te wax jooju mu wax
ñun ànd nañ ci ak moom ca Kaolack ànd nañ ci ak moom ci Tiwaawan parce que man mën naa wax ci turu Tiwaawan te kenn du ma weddi ndax Cheikh Tidiane Sy bu leen ko fàtte xool leen seeni archive l'an 2000 ci élection yi deful déclaration dafa ne Ahmed déclaration bi mu def ça m'engage ku mën a wax ci kanam ci turu Cheikh Tidiane Sy mën ngaa wax ci turu Tiwaawan ñunum ñoom du ñu ñaar kenn lañ wax nañ ne wax jooju ma wax ne sama maam Alaaji Abdoulaye Niass moo doon jàngale Tiwaawan ci diir ba mu fa nekkee di jiite jàkka ji sax moo ko rëdd la zawiya de Tiwaawan a été créée par mon grand-père ex nihilo booba Seydil Hadj Malick mu ngi fay door a am 9 ans doomam Alaaji Mansour mi ñëwoon moo teeru jiwoon sama maam booba il avait 9 ans mu ngi ca daara ja ñu bëgg inventé ne moom moo jiite délégation bi war a jiite ki nga xam ne bu yegsee Alaaji Malick da koy gunge ba Gosaas waaw xam nga invention yooyu dafa bari les contre-vérités mais man pour authentifier li ma wax parce que xam ngeen ne man xam naa lan mooy histoire du ma may histoire ma def loo xam ne authentifié wu moom gis ngeen bi ngeen ñëwee ba tey ñu ngi ko teg en boucle ngeen dégg Seydi Alhaji Abdou Aziz Sy Dabakh doomu Seydi Alhaji Malick mu toog wax poème boobu nga xam ne moom la bàyyam wax sama maam ba mu ko ñëwee ak wax na sax bàyyi la daan wax sama maam parce que bàyyam ak sama maam ñoo doon ànd Seydi Ousmane Sy ca Jolof te ñooñu ñu ngi dëkkoon à 3 kilomètres de Mbàkke Jolof bi nga xam ne fa la maami ku tedd gi bokk moom confirmé na ko dama authentifier le document par la voix de El Hadji Abdou Aziz Dabakh mi ngi nii nag mbind baa ngi fi mi ngi nii seen disposition jox nañu brochure bi El Hadji Abdou Aziz Sy Dabakh moo ko authentifié moom ak Baye Niass te ñu enregistrement yi mi ngi fi dégg naa ko seen disposition te maa ngi koy teg ci sama rajo FM yi ma am ci réew mi te yeneen rajo FM ñu ngi koy teg waaw lan moo nekk ci ne Seydi Hadj Malick xamul baayam gis xaritu baayam mu jógee Fass boole ca mu tertu ko def li nit ku baax di def yéen ñii ñëpp da ngeen di am gan wàcc seen lal jox ko lu dëgg jël seen añ jox ko yor na lu mooy junni bu ngeen waroon joxe dépense jox ko mais loolu bu amul lu ñu doy lislaam Alaaji Malick def na la mu war a def mu rafet lool ñoom ñu ñaawlu ko ñi ko ñaawlu ñoo ñaaw wax ju baax nag man sama maam lu baax la wax ci Alaaji Malick te ci sama làmmiñ ñu bàyyi sama bàyyi la wax na ko bindal li gën a rafet ci poème jëmale ko ci Alaaji Malick mu bind ne yooti wayam daxu man jaa min Faas Alaaji Malick mi ngi joxe di tagg ki jógee Faas comme mooy sama loolu mooy waxu suñu wax ñun tagg Alaaji Malick sama baay bind na ci Alaaji Malick loo xam ne ku sant si bind ko ci Alaaji Malick bind na Sëriñ Tuubaa loo xam ne ñeneeni nattangoom nanguñ koo bind parce que rek dañu yaakaar ne loolu dana sippi seen daraj dañu Sëriñ Tuubaa jógul pour sippi darajaay kenn ndax moom da caa am donc moom soxlawul ku ko yokk dara man wax jii may wax jàpp mu ne jokk na ko lu toll nii bu ma ko waxuloon jàpp mu ne wàññi ko toll nii commencé wu ma tey je vous renvoie au journal Allahu Akbar numéro 5 de 1979 disponible na ñu jox leen ko maa ngi ci bind ci jooju jamono man rek maa fi mës a éditer un journal entièrement en wolof ma def ko à la une tagg ko ci ay tagg 1979 je suis pas un opportuniste je le pense parce que sama wàllu yaay dañu am ak ñoom jaxasoo ca bat yi ci Cheikh Sidiya sama yaay bu fi mu la juddoo dafa la sëñ bi nekkoon ba pare sama wàllu bàyyi noonu sama wàllu maam noonu ñun nous n'avons aucune gêne si Serigne Touba c'est l'océan nous savons nager donc on n'a pas de problème c'est ceux qui ne savent pas nager qui ont des problèmes parce que de toute façon ils vont périr donc bëggoon naa leeral yi fii li may wax nag Seydi Hadji Malick
wax naa ko yaa 40 ans dootuma ko waxaat mi ngi fii vidéo baa ngi mi ngi ci internet wax naa ne respecté naa ki nga xam ne gannaaw boo xamee ne les marabouts combattants te sëñ Touba la ala sama maam Amari Ndak ainsi de suite tubaab bi sax noonu la ñu classifié les marabouts combattants ou djihadistes et les marabouts pacifiques ou collaborateurs ou autres termes mais ñun sama maam dafa téye les armes à la main xeex contre le lieutenant Cléré sur à la bataille de Pathé Badiane les armes à la main donc ma wax ne Seydil Hadji Malick moomu nag il a combattu avec son intelligence et son savoir et c'est très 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 respectable bindoon na article titre bi moo doon la El Hadji Malick Sy le magnifique parce que c'est plus que magnifique que nga xam ne tu as la conscience de vivre sous l'occupation di yeewoo ndar gi nga xam ne ñeneen buñ xëyee sax bu ñu yemee jublu ndar dañuy def ne pour ragal ñu woo leen kër borom ndar yow nga dëkk ak borom ndar def zaawiya ci wetu église bi di julli di wasifa def ko Dakar def ko Tëngéej avant même nga di ko def Tivaouane parce que Tivaouane seen Hadji Malick yàggu ko 1902 la fa ñëw ñooñu doon wax naan son maam ba muy dafa jógee Kaolack ñëw Tivaouane waa vrai dañu xamul date yi nañu dellu ci date yi nañu jàng sama maam mi nga sañ ci Kaolack 1911 mi ngi dem Kaolack 1910 boobu il vivait en Gambie lu tax muy vivre en Gambie Baye Niass mi ngeen xam di doomam di sama rakku papa dafa ñëw gane si àddina 3 jours après sama maam jot alerte ni tubaab ñi ngi ñëw pour arrêter ko yóbbu ko en exil tas daaraam ji jël sama papa yóbbu ko école bi noonu école des otages comme mi ngi nekkoon à 15 kilomètres de la frontière mu dajale ay bagages teg ci ay fasam ak i nagam ak i kéem jàll Gambie Baye Niass mi ngi juddoo Sénégal mi ngi ko ngéntee Gambie mu nekk fa 1903 mu jël l'autorisation de réintégrer la colonie française bi mu jógee Fass bi mu ñëwee ba Tivaouane Seydi Hadji Malick mu ni ko Baye Niass waxee te sonore bi nekk fi mu wax ne dafa fay avocat bu ñu naan wax Carpo c'est le premier maire de Saint-Louis moom la Blaise Diagne remplacé le député avocat Carpo la El Hadji Malick fay montant bi sax Baye Niass wax na ko mu pour que mu amal El Hadji Abdoulaye Niass changement de résidence xam ngeen même France tey boo dëkkee Toulouse toxu Paris boo amul changement de résidence dañ lay imposer doublement dañ lay imposer à Toulouse imposer la à Paris donc këyit boobu la ko topp tool ñii wax ne daf ko utal autorisation pour mu mën a dëkk Sénégal xanaa xamuñu ne moom bi muy ñëw France bi muy ñëw Fass ak bi muy jógee Fass di dem bi Marseille la jaar waaw koo xam ne nga war a am autorisation pour dëgg sa tànk ci colonie te yaa nga France soxla autorisation xam ngeen c'est même risible waaw c'est même risible donc son maam jotoon na autorisation depuis 1903 ku ñuy wax mu xaddama bu ñuy wax Alaaji Biteye ay doomu ci si dem nekk fi moo ko toppaloon ca kaw la mais Seydi Hadji Malick defal na ko changement de résidence pour que mu mën a ñëw résider à Kaolack mais sous résidence surveillée du commandant Brocard de 1911 à 1922 bi mu fi jóge mook Seydi Hadji Malick kii dafi jóge talaata kii jóge fi àllal ils étaient très proches ils étaient inséparables te lii ma leen wax bu leen ma déglu leen Alxaaji Abdou Aziz Sy Dabakh ba ñuy fenloo xam ku ñuy fenloo bu ñu fenloo nag bindam Alaaji Malick a waxi Seydi Hadji Abdou Aziz Dabakh ñooña la man du ma wax sama wax damay rapporter jox leen yéen média nga saa kii dañ ci digg bi la ngeen dégg yéen a ko xam foofu laa yéemale introduction bi ma di leen déglu bu dee am na question réponse
Présentez-vous. Souleymane Amar. Présentez-vous. L'organe. C'est Sénégal. Bismillah. waaw sëñ bi ñu ngi lay nuyu. jërëjëf Amar. ci sa ay kàddu gi nga tàmbalee. da nga wax ne ña nga xamante ne dañoo bëgg a bloquer sa message. waaw dañuy tardé seen bopp. waaw. est-ce que mën nga ñu baax ñoo nekk ci ginnaaw loolu. loolu comme nit ñi la ñuy bañ ñu dégg loolu nit ñi ñoo ko war a wut maanaam ñiy jéem a bloquer message bi am na un marché xam nga le marché religieux sénégalais draine annuellement près de 150 milliards yoo xam ne mooy dem ci màggal yeeg gàmmu yeeg ndaje yeeg dëj yeeg yooyu 150 milliards yooyu banque yu koy recueillir mooy fédération daayira yi ñëpp xam ne daayira yëpp dañu am ay teg ba pare te léegi am na suñ mbokk yi ñu ci yokk l'impôt mortuaire maanaam bu sa bàyyi dee wala sa maam ñu ne la sëñ bi nee na at mu ne jàpp na dat sàngam ci lañ koy ñaanal bu ko defee toujours nga dégg ak ñun kat suñu anniversaire bi nangam man anniversaire kuy dund laa xamul waaye léegi am na anniversaire ku dee xaw ma nag dina am gâteau ndit mais man rek ci sama kër fii ñu ci bokk annuellement seen famille danañ dajale 3 millions ci bu ñuy ñaanal patriarche évidemment 1 million ba ci sëñ bi la jëm 1 million bi ci la ñuy def festivité yi parce que c'est festif 1 million ba ca des xëy na muqaddam bi ñëw ak président yi daayira ne am na leen ci jox ainsi de suite et cetera mais c'est bien reparti moom laay tuddee la banque des daayira man nag su fekkee ne dama jóg di éclaircir gratuitement dañu ne xamul dara wala dafa yombal wala li mu woote ak l'islam bi benn man li may wax bu dul l'islam kon l'islam amul ah bu nee maam la yonent bay sama maam direct sama yaay baayam bàyyi kooku bu ci yonent yàlla moom sallallahu alayhi wasallam te ñoom du ñu sëylu muy seen biir cousin cousine rek ci Faatimatu bintu ba tey ba ci Faatimatu bintu bi jur sama yaay Aminata donc itam bu dee côté famille la man lu ma wax c'est l'islam moo koy wax du ma prétentieux mais nag du ma def fausse modestie man shérif laa surtout yonent bi laa jàng naa lu ëpp ñaar fukki junney téere door a wax j'ai attendu l'âge de 70 ans pour commencer da wax ci diine ji ndax li may wax li ci ëpp xam naa ko depuis au moins 50 ans waaye wax dafa jotaxuloo léegi nag ñooñu nga wax bokk na seen liggéey journaliste ngeen def investigation dem leen xool gars yi seen presse yi ñuy def ñooñu seen bopp waaye nii benn laay alxuraan c'est tellement simple man loolu waxuma la sama sët sax boo waxee laay yooyu dana ko complété nooy ma ne oustaz nga xam nga ko oustaz isibage mais li mu teg xam nga la professeur koo xam ne boo defee ñoom nañ maa ngi leen defee ñoom ñépp ñu dem certificat d'études primaire arabe bii waxuma la bac waxuma BFEM certificat d'études primaire billaay lañu laay laay laa ñoom ñi presse rajo télévision yépp buñ ko passé 9 sur 10 duñu am certificat ka am certificat doo am BFEM kon mënuñoo wax ak ñun ñoo xam ne que nañu doctorant bind nañu ci arabe bind nañu ci français bind nañu ci anglais def nañu ci université yëpp danaa wax itam ne ñun suñu kër maam yi dañoo amoon daara yu rëy di jàngale ay borom xam-xam nekkoon fa bu ñu ko tuddee université nañ ko def entre guillemets parce que xanaa université buy daw depuis téeméeri at xanaa bu doon chaque année sax mu génnee benn étudiant xanaa kon war naa am téeméeri étudiants yu brillant ñan la ñooñu ana seen liste université xanaa defuñ ko pour mu génn kenn nit par an une université xanaa université Dakar sax dina génne au moins 10 000 personnes par an tey que nañu nekk logique tuuti waaye lu neex waaye rek mu wax boo jógee léegi centre de santé bi nekk centre hospitalier universitaire mais day doy waar nañu modeste tuuti sama bopp laay tàmbalee
son maam am na centre d'excellence pourtant ñi ngi jàngale ba Nigéria ñi ngi jàngale ba Makka tey ñuy woo Niass xanaa xamoo boo demee Fass tey chérif ba fay jiite taalibe Niassène la taalibe Niassène mooy jiite ca Fass boo demee mooy taal nga ñaan te ci barke Baay Ñas lay ñaan donc ce qui est important mooy sama li may wax man ñoom lañ xam ne périmé nañ comme Potimé bu périmé na dem ca dëkk yoo xam ne mënuñoo jàng wala ñu dindi kayit yi ndax mu mën a jàng parce que Potimé bu périmé xam ngeen ne poson la voilà waaw. allez-y madame. monsieur Niass man Fatou Ndiaye rajo Afia FM maa ngi leen en fait dama bëggoon xam réellement ndax plainte bi jotoon nañ ko déposé parce que si écrit yi am ci presse bi jotoon ngeen déposé porte plainte auprès du procureur. non ma bëggoon xam si réellement. plainte bi déposé nañ ko. non binduñu plainte rédigé wuñu plainte. parce que wax naa li tax dégg nga ko. deuxième question bi. Pourquoi à chaque fois boo defee sortie day nekk genre polémique entre les prêcheurs yi nekk ci télé rajo yi est-ce que da ngeen amoon ay antécédents. ne mais madame loolu polémique moo boobu day am toujours diggante journalistes yi ak animateurs yi am na wala amul loolu rek. Jigéen Ngom senego.com. sëñ maa ngi lay nuyu di la ziar. sama laaj bu njëkk mooy dañu gis ne que bi ñu la invité ci benn télé de la place mën nañu tudd tur bi sax TFM. bi nga waxee waxtu jooju jëmale ko ci Serigne Touba ne suma bàyyi nee na nangam ci moom le lendemain dañu gis ci internet bi ñu koy génnee ay vidéo yoo xamante ni que da nga ci wax jëmale ko ci Maam Alaaji Malick ne bu njëkk ku nekkul tiijaan sax da nga koy nëbb. donc mu mel ni ñaari man ay réplique la yoo xam ne xëy na ay taal bi ceeb ñoo. non loolu c'est un fait historique. fait historique la. du dëkk Sénégal il y a 300 ans ku sama maam am na dëkk yoo xam ne daañu ko jëlee boo jëlee da nga koy am yóbbu mais est-ce que vérité boo amati na tey jamono yi dans les années 50 mais il y avait le tijanisme defar naa bind naa ko article xëy na yéen da ngeen dul lire boo xoolee am na fu ma bind le tijanisme conquérant ce qu'il en reste def ko léegi jël googliser ko tout là ok fii am na wifi donc le tijanisme déferlant ou ce qu'il en reste mais kooku c'est une réalité historique te amul contradiction man dama ne Alaaji Malick li ma wax ci moom tey laa ko gën a wax moo tax du ma ko waxaat Serigne Babacar Sy li ma wax ci moom c'est une vérité historique te du ma ko waxaat mais loolu jooyool ak li ma wax Serigne Touba kuñ ko tëkkaleel ndax nañ la maa ko waxoon maa ko waxaat et j'y crois et je n'ai pas commencé aujourd'hui depuis 79 maa ngi koy bind xam nga ko fi bind ci journal di ko jaay ñu di ko jënd da ngay wax na bokk te plus tijaan que moi tu meurs man day tijaan bàyyi tijaan maam tijaan may joxe tarixa tijaan samp ay muqaddam mais loolu dafa tere nga wax nga reconnaître yàlla defal Sëñ Tuubaa boo ko reconnaître malhonnêteté la yi nga réew mi ils ont un problème quelquefois de dichotomie dañoo bëgg xam nga bëgg réew mi ak bëgg occupant bi ñu esclavagisé colonisé ñu xam nga dafa juyoo kon su fekkee ne l'occupant dafa bañ Sëñ Tuubaa ñun ñu di ko bañle kon ñun occupant bi ñoo bokk àtte idéologiquement parlant n'est-ce pas oui ou non maanaam contre Sëñ Tuubaa mais contre yonent bi la contre l'islam la man de gëm naa personnellement ilimaan ja ca Makka xëy na xamul Sëñ Tuubaa mais xam na ca dara ndax ñoom ñu ngi teral ko tudd Xaadim moo xam Xaadim xëy na loolu rek mën na koo sooy waaye kooku bu ko wóoroon ne bañ na Sëñ Tuubaa billaahi bu dee safara na ilimaani Makka laa wax beneen ilimaan tax maa wax. sama ñaareelu laaj mooy que dañu gis ne que saa su ne bu ngeen boo bokkee plateau ak borom xam-xam yi wala ustaas bi maanaam masala yow yi ngay àtte woo saa su ne boo ci duggee ak ñoom gàkk-gàkk day am wala ñoom soit que li ñoom ci ngiru Malikia moom mooy indi différence par rapport ak yow masala yi ngay àtte woo ak ñoom. sëriñ bi demeewul noonu ñi ngiru Malikia yi ci boppam xam nga dañ ko tuddee ngiru Malikia
mais dafa am des divergences en interne ba léeg-léeg dama lay wax benn exemple principal disciple imam Malik mooy ku ñuy wax Ibnul Qasim bind ko def ko sax ci Google man li ma wax yëpp c'est googlable loo dégg rek defal Google defal Ibnul Qasim def rite malikite Ibnul Qasim. Ibnul Qasim mooy le principal disciple et lieutenant de l'imam Malik. L'imam Malik dafa wax ne dafa bind ne ku ñu get xam nga get quelqu'un qui est coincé sur un arbre. Il a donné l'exemple de celui qui est poursuivi par un lion, par un fauve. mu ne temps bi mu passé ci kaw garab gi yépp du ko julli te du ko fay. Son principal disciple Ibnul Qasim ne ah kay contrairement à ce qu'a dit mon maître daf koy julli te daf koy fay ci arab mu ne yusalli wa yaxdi aksa ma qaala Malikun. Donc yow mënoo indi l'imam Malik wax ko pourtant am na fii ko wax ne boo taxawee ci gaal yi loolu yooyu gaal yi yooyu nga xam ne boo kii sax mu penché da ngay julli foofu boo fi jullee jësit yi ndekki julli jësit yi lekk la nag ku ko boole ci julli xamoo dara non dañu maanaam ngiru Malik bi ñoom mënuñ ci référence yow parce que xamuñu ko xam nga léegi wax naa sax kañ la Malik juddu mais boo leen ko waxoon xamuñu ko xamuñu ne Bukhari bi ñor il a écrit 250 ans après le prophète et il a commencé à écrire à l'âge de 15 ans te gumba la woon mënuloon lire te il était pas arabe il ne comprenait pas l'arabe xam nga bu ñu duggee ci foofu ci note de détail bi foofu la ñuy daanoo comme ki la wax ne alaaji alaaji moom sóor bu mag moo teeru yoon alaaji Abdoulaye ca gaar ba te boobu 9 ans la am yooyu yu mel noonu rek la ñuy wax yoo xam ne boo ko jëlee ci ramène ça ci note de détail bi di moom kañ la juddu parce que dañ lay wane ay Bukhari Muslim ñoo ñëpp dañoo toog ne yéen fi mu wax ñuy bind c'est pas vrai léegi fii ci Sénégal kan moo fi mën a wax lu am 250 ans wala 300 ans kan kenn xamu ko il y a 300 ans notre histoire il y a 300 ans kenn xamu ko il est ignoré de tous donc ñoom dañuy def ay mélange de genre parce que niveau bi ñu traité yi fii c'est trop primérien ñun dañu remonté gis nga ñun xam nañ yonent bi lu mu wax chaque jour ci 23 ans yi ko yàlla yónni xam nañu saaba yi ku ci ne ba mu toogee chaque jour lu mu dogal ak lu mu dindi mbés bu ne ma wax fi ay réalités yoo xam ne kenn xamu ko xam nga wax naa fi benn ngir boo xam ne pourtant mooy 4e ngir ñoom bi ñu wax ne 4e boobu 5e la boobu ñoom sax xamuñ ne existé na te mooy Zawahiri bi wax ne julli ca waxtu wax te loolu la yàlla wax laay ji loolu wax daf ne yàlla sant na leen ngeen julli ca waxtu wax waxul ne rek yàlla sant na leen ngeen julli damay génne benn bu bees rek julli tisbaar ak tàkkusaan bokkuñ ci woon timis ak gée ak fajar rek loolu tisbaar ak tàkkusaan après la ñëw ay ñoom loolu yëguñ ko ñu koy dóoree boo dee ñëwee nañ gëstu ji kat c'est pour xamuñu les primaires les fondamentaux de l'islam même ngiru Malik mënuñ ma ko opposer parce que simplement il l'ignore xamuñu ko ku mënta mottali laaye ju ñuy jullee mënoo xam le 7e sens du Coran. Le Coran a un sens primaire, un secondaire, un ainsi de suite. Mënuñu accéder ci niveau yooyu ils n'ont même pas l'outillage li nga tey mën nga fi ñëw indi ay théorème ci ñoo xam ne ñu ngi ci table de calcul bi xaw ma ay 1 plus 1 égale 2 plus 2 égale 4 yow bu ñu la bindalee théorème doo ci mën a lire dara bu ñu la tegoon E égale mc au carré doo xam luy E doo xam ne mooy énergie doo xam ne m bi mooy masse wax ma la ngay xam la ca des c'est ça le problème ils n'ont pas les données ils n'ont pas les données comment est-ce que quelqu'un un coursier dans un cabinet d'avocat peut dire la jurisprudence ci lu réel lu mel noonu lañ nekk kii ci benn bureau benn avocat lay liggéey avocat bi avocat bu mag la tuddal avocat bu la neex Sénégal nañu wax maître Lamine Gueye ndax ñi dund bañ a mel yaa ngi liggéeyee étude maître Lamine Gueye quel que soit le temps tax na nga mën a def interprétation de la loi tax na nga mën la réponse est non
ñoom ils ne sont pas qualifiés, ils ne sont pas allés dans une université, ils ont entendu parler un imam ou quelqu'un comme ça dans une mosquée entre deux prières ay bribes yooyu la lañ yóbbu ci rajo mais te les passe à l'examen ay man léegi def leen je vous lance le défi à la presse amenez tous ceux qui veulent participer. Le débat sera d'abord une demi-heure ou une heure en arabe d'abord, la langue de la révélation ñu door a jàll boobu comme ne nga arabe la kenn du ñëw lancé leen nag invitation mën nañ ko defee fu leen neex je paye jël leen salle bu leen neex ñu commencé rek débat bi en arabe koo ci jox micro bi mu delloon ko ne la woon sëñ bi jéggal naa la amul ma c'est ça la réalité mais nit ñi war nañoo xam loolu war nañoo ne xam ne dañ leen di nax dañ leen di nax te comme sëriñ ñi leen waroon a wet ñu ci xamuñu sax dara dañ leen wet mais ici il y a une mafia des oustas que moi je veux casser je leur déclare la guerre booy bu ñu saaga ma booy bu ñu xas ma mais danañ fi jóge parce que loolu nga seetaan ko ak kuy répandre choléra mooy parce que léegi nit ñi xamatuñ li ñuy def dañ leen di wax di n'importe quoi lan moo gën a rëy nga ne man yu day génn ci diggu bopp ku man yu du dégg sa diggu bopp yow njàpp defaral la docteur la gën a keneen way bismillah waaw waxal. salaamaaleykum. El Malick Seck ci Sénégal. sëñ bi est-ce que mel ni dañuy constaté que ni. ñi nga xam te ni dañuy dinga. wala bokk ñi ngay bokk plateau souvent. dafa da ngeen am problème de niveau. da ngay waxee loo xam ne xëy na dafa ëpp seen compétence. est-ce que amul impression. Que problème de niveau. waaw problème de niveau du doon poser problème. su fekkee woon dañ doon def ni mag ñi daan def xam nga Kaolack ñàkkuloon ay borom xam-xam ci jamonoy sama maam mais ñooñu dañoo amoon honnêteté ne kii moo ñu ëpp xam-xam am na laaj yoo xam ne bu ñu leen ko laajee ñu ne bañ dem Kaolack ba ñëw am na ñoo xam ne boo leen laajaan ñu ne la bañ dem Tivaouane ba ñëw am na ñoo xam ne boo leen laajaan ñu ne bañ dem Njaaréem ba ñëw loolu ci lañ war a dellu mais ñi amuñu référence lu tax duñu wax jamais ne Cheikh Tidiane si moo wax nangam. ñoom ci ceebu jën bee ganaar yi la ñuy conférence soxna kiiw ku mënoon a togg ceeb c'est ça nous apporte bërki démb gisuloon koo xam ne dafa ne problème bi mooy dañuy wax ne yonent bi téeméeri bëy ak benn bëy la amoon or la vérité téeméeri bëy la te loolu dañ ciy bind téere ñun bëy yonent bi lan la ñu rapport bëyee ba xam bañu am bëy mais léegi problème diine ci bëy yonent bi ñaata bëy la am école boobu dafay dee waaw. mën a sëñ bi maa ngi jéego rek. par sëriñ bi kii wax ci bay yonent bi damay te foofu la xam-xam yéen da nga bëgg ma wax ak moom sëriñ yi bu baax ñu toog borom la waaw. est-ce que tey jii nii par exemple situation bi ñu nekk nii jafe-jafe ñi am par exemple suñuy woote woo diine entre oustaz yi ak ku mel ne yéen par exemple est-ce que jotul léegi pour mën a harmoniser situation bi. jotul par exemple ñu créé benn genre comité boo xamante ne da ngeen am ay rencontre périodique benn pour xalaat la war rek daal. loolu initiative bu ci yor rek baax na bu ci gën nag mooy un débat public parce que débat public bi dina permettre ñi war a noppi ñu noppi mais aussi man séntu naa ci des médias ñu bañ a def la sourde oreille à la lettre du CNRA parce qu'ils violent leur propre cahier de charge ni ko CNRA waxee. léegi nag yaa flagrance le procureur est interpellé pour une fois il est interpellé et yaa flagrance procureur xam na lu mu tekki. sëñ bi suñu laaj bu mujj rek par rapport ak actualité bi mooy li amoon démb. problème mu fuite yi amoon démb ci wàllu baccalauréat bi sama laaj bu mujj. waaw waaw yow ban appréciation. mais mbooleem immoralité yi fi am loolu ci la bokk colu jigéen yooyu yëpp ustaas yi ñoo ko indi tout ça c'est eux parce que ñoom ñooy renseigner faussement
mais le faux renseignement day réeral nit. yow léegi boo jëmee Wakaam nga ñëw mu ne yoonu da ngay dem Wakaam ma ne du fi mooy du Wakaam mel na jaaral ni boo génnee tourner à gauche boo tourner à gauche da nga dem Wakaam xam nga doo dem Wakaam yow perdre nga yow c'est que nag doon jëli avion tardé nga boo doon faju ji dee nga c'est les fausses informations te gaañooñu ba la ñoo def loolu dañu xamle le faible du marabout parce que le marabout quelquefois devient l'otage de ses talibés ah man de ci njaboot gi laa bokk ci njaboot gi laa bokk rek nga raxañee jaxase mélange ah non dañu ne comme ci njaboot gi laa bokk rek lu ma wax rek sëriñ bee ko wax sëriñ bi da ko war a entériner nii sinon day ñàkk taalib na ñàkk taalib te ne ci dëkk waaw man dama doon laajte benn affaire. waaw comme yéen nga xam ne yéenay sëriñ. waaw oustaz yi ngeen di wax seen kër yi la ñu génnee. ah oustaz yi ngeen di wax. waaw seen kër yi la ñu génnee fa la ñu jàngee lu tax yéen. non ñun oustaz yi génne suñu kër yi dañ leen di bàyyi. d'ailleurs man programme bi ma am mooy dama bëgg média yi def équilibre bu ñu jëlee ku jógee ca daaray Kajoor ñu jël ko jógee ci daaray Bawol prêcheurs yi kan moo ci bëri y en a presque. est-ce que amuñu droit wax est-ce que amuñu ay borom xam-xam am na ñu mën a jàngal ñi di wax téeméer yoon dama leen a xam naa ñoo xam ne ci Touba xam naa fa au moins lu ma 10 000 personnes yoo xam ne ku ci ne mën nga jàngal oustaz yi di prêcher ci rajo télévision yi pendant 15 ans 20 ans ñu door yi xam naa leen pourquoi ñooñu ñu baare leen vous ne vous êtes jamais posé la question pourquoi le même daara qui émarge au même endroit, qui se réclame du même marabout, est l'apanage de la parole religieuse. Pourquoi murid yi duñu wax ñoom it lu tax ña seen yi duñu wax ñun kenn bu ñu kenn waxal de. ñun kër gi fii yaa ngi dégg daara ji mi ngi riir si suuf. dama ne ñun suñuy taalibe dañ leen a baare boo ñëwee buñ nee ña seen nga ñu noonu ñun ñële ñoo gën a éloquent dañuy sol am na sax ñu naan ay coof lañ. mais coof religieux waaw soxna si waaw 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 liste Wade Ablaye Wade lay jàppale buy ñëw maa koy teeru aéroport ànd ak moom il est toujours le bienvenu dimanche ou lundi bu ñëwee daal naa ko teeru ànd ak moom soutenir ndax itam dafa jot réew mi xam ne ñu dul wor duñu xàddi ñi ngi fi su fekkee nous sommes la république de la trahison ça ne nous fait pas honneur moi je ne vais pas trahir Wade je n'ai aucune raison je ne le fais ni pour l'argent ni pour le pouvoir je vais être net avec moi-même waaw oui allez d'accord pare na jërë ngeen